la seen number one di Bawal waaw. bon mbooloo bi salaamaaleykum wa rahmatullah wax dëgg fa yàlla bés bi moom xanaa kàddu yi sax daf ñoo bett waaye daanaka lii fi sëñ Daouda Sène wax léegi ak sëriñ Jibril daa mote na lépp sëñ bi gannaaw balaa loolu dañ lay ñaanal suñu borom mu yàggal fi lool tam te nga ànd ak wér ba lépp loo fas yéene liggéey sa sangu su tedd ga sëriñ Cheikh Ndigal Sène suñu borom taxaw la si ba nga mote lépp
wax dëgg fa yàlla bés bi moom bésum sant la sant nañ bu baax a baax a baax a baax gis nañ yokkute bu baax a baax a baax a baax si bés bi ndax wax dëgg fa yàlla bés bi sëñ Moustapha Sène andee sëriñ Daouda Ndiaye fii la xel mati si xel mi rek mu nekk seen fii de war naa am mbaaru alxuraan bu loolu weesoo yow it tamit nga waxtaan seeg sëñ Daouda Ndiaye ba mu taxaw ko fi si diir gu gàtt diggante boobu ak léegi daanaka 9 mois rek lay def te dañoo ne année scolaire moom 9 mois rek lay nekk doom tamit bu nekkee si biiru yaaram bu amee juróom-ñeenti weer si lay génn kon tamit lii nii rek daanaka day mel lu ñu doon tabax rek mu génn tey wax dëgg fa yàlla depuis mois de mars ba mois de décembre 9 mois la kon loolu sëñ bi tegtal la dañ lay ñaana bés bi mu doon bésum ngërëm doon bésum yokkute te barab bi ñu nekk tamit na doon barab alxuraan gu sax dàkk doon barabu xam-xam te lépp lu fi waay jàng yàlla na mokk te bu mokkee yàlla na barke te bu barke yàlla nañ ko jëriñoo ñun ñëpp bëgg nañ fii daal balaa ñu am jàmm dëgg-dëgg ñu am fi ay xaafisu alxuraan wax dëgg fa yàlla te lii nag daa nekk tàmbali projet bi rek wax dëgg fa yàlla liñ fi sa yéene xam nañ ko si njàng si xam-xam muy nga am fi benn majalis bu mag wax dëgg fa yàlla bëgg nañ mu am ko fi te incha allah liggéey bi lépp loo xam ne war nañ si waxtaan seeg ñun rek lu foo ñu joxañ rek ñu dagg wax dëgg fa ragaluñu te xam nañ fi ñuy teg suñuy tànk ne ñu lii nga bëgg si liggéey bi rek wallahi ñu nekk si nag ñu ñaanal bu baax a baax rek dara bu mu ñu gàllankoor te dara bu mu dox suñu diggante ak yow wax dëgg fa yàlla fas yéene doon say baay faal fas yéene doon say liggéeykat wax dëgg fa yàlla kàddu yi sax daanaka daa mënta bëri rek waa daanaka ay kàddu cant rek di sant mbooloo bi ñëpp képp jàppoon si bés bi sëñ Daouda Ndiaye nee na mu ngi la siy sant bu baax a baax muy képp dugal alalam wala ko dugal xam-xamam wala ko dugal ñàkkam bàyyiwu si kenn même ko amoon yéene sa def te deful sëñ Daouda Ndiaye nee na sant na la bu baax a baax sëñ bi nga ñaanal mbooloo bi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli sëriñ bi leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ne ginnaaw bu mu ñaanale sëriñ Cheikh ndigal seen Cheikh mu yàgg fi te wér sëriñ Ajma Ndiaye sëriñ bi leen moo ngi lay sant bu baax yaag say rek yëpp sëñ baa ngi leen di sant dee di gërëm mbokki laxasaa yi fi teew nga xam ne ñoom ñëpp nee na ay doomam ngeen yéen laxasaay ñii ay setam lan na te loolu dafa yàgg lool nag neeg sëriñ Assane Ndiaye ak laxasaay nee na loolu histoire bu yàgg la ne lu nekk sëriñ bi doon nag ak ndongo laxasaay li jël ci ñoom sëñ ala ak ñeneen yëpp ñoom ñëpp ay xaritu sëñ Assane Ndiaye lañ mosoon doon sëñ Assane Ndiaye ne yéen laxasaay sëñ baa ngi leen di ñaanal ne ci dooleb sëriñ bi ne nit ku la ci yéen ne nit ku la ci yéen daal yàlla na ko sunu borom defal ngërëm lu sel ne ngërëm lu weex tàll nag sëñ Assane Ndiaye ne moo ngi leen ñaanal leen laxasaay ngeen am ngërëm lu weex tàll ne te incha allah ne bu neexee sunu borom ne ci doole sëriñ bi ne loolu dina am alhamdulilah amin Ndiaye ne sëriñ bi nee na bëgg na leen ne te wax dëgg yàlla sant na leen bu baax itam ne bëggal ngeen sëriñ bi lu baax a baax a baax a baax neen alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah yokkute rek neen yokkute rek ne ci dooleb sëriñ bi nee na kon sëriñ Daouda ne lii yow moom dala doon test rek nee na moom na la sant dara jox la ko ndigal nee na ba gis ndax fi nga nekkoon ndax den fa doon fo ndax fo daanoo fo waaye nag waaye lii nag lii firndeel ne nee na wax dëgg yàlla sant na Serigne Cheikh Ndigal Sène nee na Serigne Assane Ndiaye nee na sant na Serigne Cheikh Ndigal bu wér na ñoom ñii nee Serigne bi moo ko def jullit nee kon bu wëlbati ko nee na mu joxale moom Serigne Daouda Ndiaye ci Serigne ba nee nga doon fa nee ñib si rek nee ci yàggul dara nee nga def lii ak leen lu ñu waxut nee alhamdulilah macha allah nee Serigne Daouda nag nee Serigne Assane Ndiaye mu ngi ñuy seeti Serigne Daouda mii bim ñib see ci laxasaay danoo yaakaaroon ne Serigne Daouda taalibeb Serigne bi la bi mu fay jóge Serigne Moustapha Sène moom Serigne Cheikh Ndigal da koo seexal waaye bi mu ñib see fii moom leen lu mu leen di wax da ñëpp dañ dee daa jël ci yéen jëg ci
ki sëñ ban adal fo jakan wa dem ci si wëlbati ku dem ci sëñ ajma agara fat bo mena ajma ñëw ci sëñ ajma agoknu daal di sukk ala ina wax leen ne o njambur de njàmbur de ma yarwum falaa yaroo nda ko jeblu imu waaye nag man jébaloon ci sëñ bi sëñ Moustapha yara xam ne si Moustapha moo ma yar nda koy jeblu imu waaye man jébaluma ci si Moustapha on foog ne xana jeblu na mi mu yaakaar ne si Asan mu dee jëm si sëñ Asan Njaay te gara jeblu na sëñ mu ñëw daal jëm si ajjuma mii kene koy lii nag il faut fat i ngotin ta ref reference ñun ñëpp nañ jël loolu mooy référence ci si li sëñ Daawda def o kiino kiin ne na nit kenn ci yéen ruta xadna ma te gen bu ñibbee fu mu dëkk fata ref manga reference na doon foofu fu mu ñibbi référence yéen donc tarbiya yi in kay ax no ko rek ne sëñ bi nag ñoom dañoo wuti woon rek o xu ref na nuun ne kii la ci yéen donc tarbiya yi re ba ma ɓisan manga bi koy baam di joxe foofu ci sëriñ ba ka ax nook manga daa wuti woon rek kon koy kon nag mbexey yo ne fexe leen bo xu xadna bu ki ñibbi ci yéen fata ref reference na doon référence ci dongo boobu tarbiya boobu go geen wa ba o mën a taxu sa baay labu fo may na in tu da ëpp ci lépp ci yéen ci suñ baay ci baay i njange nee na jàngunu i tarbiya an ne tarbiyu leen i tarxiya an ne tarxiyu leen o sirno xe rek ne sëriñ bi rek no paaxelum ne ci mbaaxam te taxot bagage ke coxa in moom la jël bagage yi jox seex yooyu kene koy ne loolu nag nun nu ngadanga yéen bu nga ñibbee ke manki ina ma li manqué woon foofu ci sëriñ boobu ta refa cang arxula mooy njàngum alxuraan fu ke nan nan kene ak lu mel ni ci loolu tu baax rek nen taalibe in mel ni lu taalibeeg nun xadnan pinun bu nga ñibbee seen kër fat nu saxli na ngeen ko fa saxal ca kene te tax i cooxto nuun sëriñ bi nee na loolu moo tax ngeen joxe leen ci daara yéen dongal tarbiya yi ke i ndeef ina sirno xe ñoom liñ toppal sëriñ bi o bug rek a ref nee na ak bëgg la woon rek ndig nuun koy nee dégg la nag o bug moom nee na bëgg nag te ɗaap fop nee na moo lan lépp o bugonga nga koy nee na bëggoogu njogoon sëriñ bi yo no sirno xe moom lañ yoroon ci sëriñ bi rek yonit erno and ne dañ doon ak xam dara kata retna ne dara lu mu doonoon bug rek nee na bëgg rek so ko ngota nuun soo jël leen nag ɓisa nuun manga yóbbu leen ci sëriñ ba ruun xadna daal bu ngeen ñibbee daal o kiino kiin na nuun kenn ci yéen dongo yi fata yelef na oyof a yoon wiin we rek na ànd ak nit ñi rek jama fana fagun fa jam ba bu déwén rek kene daal te moƴu loolu daal moom moo gën kene tem xelana moom loolu la leen di xelal a ɓeesoon ndefu nee na ay doomam ngeen xatan soon ndefu nee na ay setam ngeen fop o ndef na nee na lépp ngeen doon ci moom anile mi fa nuun daal xam ngeen ne yéen ak sëñ Asan Njaay mi daal kam buga nuun lool sëñ bi ne da leen a bëgg lool o xu fe na te mene ni ku fanaan fii to a yaaco ƴiƴo mbod nu da taxaw a muus tuuti a garanga bu ñëwee xan i moof nañ toog mbaxtanayo ne waxtaan to kene koy ne te loolu nag mi sutwatanga wiin bu ngeen génn te mu ndetna fu ngeen dem mat yo maak wanga jégaleel mag ñooñu ta layo nuun ñu wax leen neta mbi'na ni ñu def ba mbadid me bu egg si fi ne nda koy waaye nag a Baay Faal ne moom nee na Baay Faal gii ba ref raf saɓor de ne bu mu doon ay rasta kese de ba refa sikara ɓor ne bu mu doon sikar kese jeg yo a yiif nee na am leen xel o kiin ka jega xel nit de am xel kene taxa kino jiriñ moo tax nga jëriñu lam koy waaye am nag o dof waage de nee na sëñ bi ne dof mënul dara de dof waage de nee na dof mënul dara de bo andale dof waage bala nga xam ne dof mënul dara walay ta roxon ndoki wala mu daal di jël am mbuubam ko ga ka ndokina joy rek dara daal di mbuub ma daal di weñ rek ta tiga sabada mu daal di samba daaru rek te tax ƴiƴ yo moo tax muus leen ƴiƴ koy sëñ bi nee na muus fogre fu anday o murit moom nee na xam nga murit moom ka ɗik kene maleran murit nee na ñaari da koo jigut o murit ye ƴiƴa nee na murit du muus ye ɗofa nee na du dof o ƴiƴanga koy nee na boo muusee ko lay ka wiin ñamem koy xoole re nene de reen du noonu de re nene de nee na doon noonu de o ɗofanga koy moom nee na boo defee itam yasa roga musa in no ɗof yàlla na yàlla musal ci ndof itam ɗof daal moom nee na dof daal waage dara nee na dof mënul dara waage dara nee na dof mënul dara o xen dara tegan ma kene ci sëñ bi naa bi mu tegee sëñ Daawda lii ka ɗeetan rek na sëñ bi naa da ko doon xool rek ga ta jomta rek de gis muy jom di lijjanti rek arta gara di rek lijjanti rek arta gara di rek dem di ñëw rek bo kene fop a fi'u bu lii lépp sama borom defal mu saa borom mu def mu ndimbal nu kene koy nee loolu nag sëñ Daawda in way ngidma fop sëñ Daawda sëñ baa ngi gërëm ñëpp ngidmana ngid nee moo ngi lay gërëmal a ba o sideex moo ngi lay gërëmal sa baay Sédhiq ba fo nee na sa baay la to a gar mene rek nee te ñëw fii rek a xaƴ mbinum nee na bay këram a wora xami a nee wóor na ko ne ke coxano nan adiya nee na leer na ko leen ko jox ci addiya fade cunina yit nee na joxoo ko motul 4 junni de te gara tabaxanan kene mu ñëw di la tabaxal lii a xaƴ mbinum nee na bay këram a xaƴ fopum nee na bay léppam kon andile ba fo kon xamal ne sëñ Daawda baay Sédhiq mi sa baay la ba fana motna ba nee na baay bu mot baay la nag mbinene tout nee kër gii gépp ku ga onna ta tabaxel loo fi gis ñu tabax ko fii o te tabaxu moom sëñ Sédhiq mi moo ko tabax to lam te te da nee te laajtewu ci dara kon suñu ajma
nee na kon sëñ Ajma nee na góorgóorlu leen bu baax ni ngeen jàppalante daal ne moom rek lii rek moo ko neex ne moom daal bokk na ci li muy ñaan sunu borom nee na njaboot gu jub ne tu juboo waaye ni ñoo gis fi ñu juboo te jubunu ah nee gis ah mënuñoo def dara de loo gis mu tuuru wi ne ay nit ñoo juboo ne to ñoo jub te juboowun kon nag neen jub googu nee na la sax ne si Ajma mii yaa ko gën a rëy waaye moo la mag ne yàlla na yéex ne boo fi nekk toon te yàlla na yéex ne boo fi Sëñ Asan nekk toon te yàlla na yéex ba ca kanam ak kanam ak kanam nee na bëtt bàyyi nga koy xoolee ne looy dug ne waxtaan leen ci yow nag ne tarbiya nga mokkal de waaye kii nag ne daa jéggi sëriñ bi te moom nag moom xelam dafa neex de daa am nu ko moom itam da koo tarbiya rek ne loolu nag nee na ko indi ko ci si Ajma rek nee na xelam nag moom Sëñ Asan Njaay dal na bu baax a baax a baax a baax ne xelam dal na de na boo ñib si woon am noo mel wax dëgg yàlla comme moom sëñ bi dina am lu ko metti de waaye ne gis muy doxee daal na sëñ Daawda sëñ bi ne ni ngay doxee bu ko soppi wax dëgg yàlla sëñ bi ne na sant na bu baax ne mu ngi sant mbooloo mi yëpp sëñ bi ne na ñëpp la sant ne cheikh yeeg ñëpp daal bayul kenn ne njabootu sëriñ bi nee na sëñ bi mu ngi digle ak juboo nee na def li leen di def leen sëñ bi ne bu ngeen juboo daal lu ngeen bëgg da ngeen ko am da ko sëñ daa barke démb nee secret Cheikh Assane Ndiaye nee benn la nee na bëgg leen sëriñ bi rek moom daal comme yéen a koy bëgg rek da ngeen am li ngeen bëgg la ilaha illallah sëñ bi nee na yéen daal mu ngi leen digal bu leen bëgg kenn nee na bëgg leen ko rek nee na bu ngeen ko bëggee nee jàmm kese ngeen di am nee loolu amu ci benn sikki sàkka nee na bëgg leen ko rek lii daal la laa ci xam ne bu leen wut alal bu leen wut dara nee na bëgg leen Sëñ Asan Njaay rek koy yéen a ngay bëgg sëriñ bi rek ca kaw ca kanam rek lii noo amu ci benn sikki sàkka nee na bëgg leen ko rek bu leen sakku dara lu neex Sëriñ Asan Njaay lu neex Sëriñ Asan Njaay ne leen ci rek day wax si Ajma mii ne booy jógee Dakar indil ko bong bong indil ko soraas indil sëriñ bi lépp lu baax ci mag rek sëñ Ajma sëñ bi nee na booy jógee Dakar lépp ju baax ci mag te mën tax mag beeg fi te wér te doon koo bokk def ko indil sëriñ bi nee na kese ne loolu saxal ci loolu rek nee na loolu la ci xam nee na gone nee na gone day fonk mag nag yéen gone yi da ngeen a yoral mag ñi ak bor nee na ñoo ko dendi ñoo leen ngente ne to ngente boobu comme ngentu leen ñii sëñ bi léegi moom leen ko fay de lu tax ñu war leen a respecté bu ñu sañoon yéen ay suuli seen bayti yàlla na yéex bu leen ngeen suulee fekk suulul leen ñun tam yoral leen ak bor de loolu bu ñu ko sooraale ku ne dina respecté sa morom yàlla na saa borom jàppale leen mooy bàyyi seese borom nag yi ne fii bépp suuf sépp bàyyi Cheikh yaa ko may sëriñ bi mu samp fi daara ak kër yow nag bàyyi Cheikh sëñ bi ne dalay bàyyi sëriñ bi rek nee na la sëriñ Cheikh ndigal seen wax doy na lool nee na yamal xiyaam fu sëñ Cheikh ndigal ne fa ngay ne alhamdulilah nee na loolu doy na de nee na loolu doy na lu ne yàlla na la yàlla jàppale Baye Cheikh sëñ bi gërëm na Baye Cheikh sëñ bi sant na sëñ bi moo ngi leen di ñaanal nee na yokkute ca bar sëñ Cheikh ndigal dëkk leen ñaan amin yàlla na sa borom nangu ñaan noo ngi fas yàgg fi te wér amin Ndiaye sëñ Assane Ndiaye moom sëñ Cheikh ndigal seen mooy ñaan nii di doomu ndeyu sëriñ bi waaye da ko jënd ak taalibe amin
alhamdulilah amin Ndiaye yàlla saa borom nangu ñaan yi ca barke maam Cheikh Ibrahima Fall ca barke kulu ku sant Ndiaye rek amin alhamdulilah